lo. Hai, papa lila na ni. Papa malo la ko jodi. Hai. Hai. La ilaha illallah. Ha? Ngay ko jël diko sarax. Benen malo mana? Bobu dafa bari tan papa. Mom la ñoo sarax rek. Papa malo bu am tan bobu non ma joxe. Waaw. Hai. Papa malo bi la sarax al mon bi papa mëna nako nako soti waram sa jël. Malo mi ma lek. Muy ko jël diko sarax te benen saxu malo ma nek. Bobu la jënd pour sarax nak. Delo. Delo ko. Papa li dama jott al mon bi li waxu tass ya. Ngani ma la yegal. Delo malo. Lan la do yow ya kay wax ci bob la yow ni mala bi da la sara almono yi papa ñew na ñew nang ko soti comme sel wetti ni jay lu yow ni way ni jay ci li nga lekka lolu nga wara sara ke ndax nga am ci tiyab nit ñi dañ baxo legi di jël li nga xamne bu gatu ko diko sara way ni jay li nga lekka ci nga wara sara he dem na ba ci sax murum koor ni jay ni jël yo jëndal lu yomba diko joxe way li nga lekka mom nga wara jël diko joxe mom meri ko ni jay li ñaaw na de xol halim sa dama ko ñom mom yaakar ko sa mo mo tassiyan ka fi yow itam way li baxul way mané mané malu mom la jënd pour ñu ko sarax way ni jay nak malu mi ñoo lekkal ñoo di sarax nit ki li nga lekka nga may monsieur buma jaxase ak yalla ni dede jaxase mo la yalla waxal de waaw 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 ki fimista bu bon la dede ni jay du affaire fimista nak fotu bi malu du affaire fimista ni jay wa bax na be malu mi jex na senta dina ko jënd bu jexé ñu jënd ko yalla am na ni jay yow li dafa bax sama ni jay mi ma jomal ni jay li nga lekka mom nga wara saraxé ki so do jël lo xamné bugulo ko nga diko saraxé lolu nit ñi lolu lañu def way lolu waruñ ko di def ah ah ni jay li waru loko def nak yoy tam ak mo baay yo ko bi ñu saraxé kay saraxé do ñaan papa ki xalé la di ñaanal yalla yalla fele lo len bu gaye yalla yalla sen neeg bi am xales ba ñu ci na ci ko men yalla mi jele jeuf ko li rek ti amala.